la Abdoulaye Ndiaye di président association nationale Allo Dakar di sant nag mbooloo mi ñu àndal yëpp jógee ci gox yi fasante ko ci réew mi ñu tase fii tey Touba doon fi amal bis bi nga xamante ni moom mooy bisu don de sang bi nga xamante ni ANAT organisé na ko fii ci Touba mu nekk une grande réussite nekk initiative bu rafet ñu ànd ceeg sunu mbokk Allo Kaolack yi ak Allo Fouta yi ak Allo Dakar yi nekk fii ci Touba kon tey dañuy rafetlu li nga xamante ni am na fii ndax dégg ngeen léegi médecin bi li mu wax dem nañ ba am 110 poches de sang waaw kon loolu dañ koy jaajëfale chauffeur yi fi tase yëpp tey jël seen deret jooju maye ko ndax ku généreux rek moo mën a jël deretam maye ko te bu ñuy wax solidarité wi si chauffeur la ndax ñi fi daje ñëpp ay ndaw lañ mënoon nañoo def ci yeneen occupation mënoon nañoo liggéey ji am xaalis mais tey dañ ñu jënd nañ loolu lépp jox ko sunu mbokk yi sunu ñu nekk ci hôpitaux yi jël sunu deret may leen ndax day manqué. ñun ay chauffeur lañ accident à tout moment mën na kenn souhaité wu ko mais mën na arrivé te bu boobaa itam dañuy wëri ji li nga xamante ni moom mooy deret kon moo tax ñu ni initiative bi ñu jël dañ ko bëgg a yaatal ci réew mi fépp incha allah taw dooree ko ci Touba fas yéene waat fi ak ay weer ñu dem ci beneen région def ko fa di ko topp ci région du Sénégal yi incha allah bam jeex ndax tey chauffeur yi tey nga xamante ni ñoo fi daje ay jàmbaar lañ di liggéey di daan seeni doole tey dañuy lancer un appel à l'État du Sénégal pour mu gën leen a jàppale muy secteur Allo Dakar bi ndax dañuy def lu ñuy tuddee servir la population te lii ñu doon def nii tey ci servir la population la bokk waaye itam liggéey bi ñuy liggéey ñoom itam nii chaque jour di jël clients yi di leen yóbbu ci jàmm ak salaam ci servir la population la bokk Fall wax na ko fi léegi dañ lay woo ci malade boo xam te ni 4 heures du matin nga jóg yóbbu ko principal mu faju nga indiwaat ko xëy na bu ñu amuloon système yi ñu créé tey du yomb waaye kon dañuy lancer appel l'État du Sénégal ci tàmb yi di ko commencé ci président de la République wàcce ko son premier ministre ñëw ci notre ministre du tutelle ñu jàppale lii nga xam te ni moom mooy Allo Dakar ba ñu mën a am ay këyit ñu ngi koy mën a waxee ay licence yoo xamante ne nii wala sous forme bu mu mënti doon bu ñu mën a liggéeyee dans toute tranquillité ndax jafe-jafe yi bari na naam xale yi ay jàmbaar lañ dañ leen di jàpp di nangu seen i alal dañ leen di jàpp di leen xoqatal di leen sonal te teewul bàyyiwuñu ñu ngi fi te lu dem ba regrouper 30 000 personnes mën naa ni 100 entreprises la tey Allo Dakar bu ñu ko doon xayma taxaw na ci plus de 100 entreprises ndax entreprise yi gën a mag ci Sénégal doo dem fekk fa 300 personnes wala 400 personnes tey bu ñu demee ba nekk ci 30 000 personnes ñëpp yor une famille nekk ay soutien de famille ñu nekk ay chef de famille kon loolu entreprise bu mag a mag la kon ñu ngi ñaan état du Sénégal luñ ci gën a mën jàpp luñ ci gën a mën taxaw ci mbiru Allo Dakar yi bañ mën a am ay licence de transport yu ñu mën a liggéeyee légalement ñu régulariser leen ñu mën a liggéey convenablement ñu ngi koy ñaan. danoo dem ci ay daara alxuraan jël fa ay quelques xale jaar arrêt ba may leen gars yi ñii kat vraiment ay doomu daara leen te war nañ mën a dimbale xale yi def ci seen ñàkk ñu dem faji leen biñ demee poste ba leen yóbbu ICP bi vraiment daf ñu dimbale defal ñu gratuitement jënduñu benn médicament léegi ñu ne pourquoi pas ñun waruñu mën a dem ba tabax poste de santé ci dëkk bi pourquoi pas waruñu mën a dem bu école tijjee ñu jënd ay fourniture yóbbu ci classe yi dem nañ tamit waxtaan ak ki nga xam ne moo jiite ICP yi mu boole ñi nga xam ne moo yor mutuelle de santé yi nekk Touba gi yëpp même doomu daara yi sax sunu GIE bi am na mébét incha allah déwén jël lu mu dee 500 personnes muy 500000 ndax ku nekk 1000 francs koy fayal ñu adressé ko doomu daara yi pour jàppale ko ndawu Sénégal ndax dañ fay nekk di liggéey réew mi te ëllëgu réew mi ndaw ñi la kon donc ñun waa Allo Dakar ANAT il faut que ñu jël suñuy responsabilité tamit ci dëkk bi voilà bi si toppaat nag mooy kon état ñoo ngi koy jaajëfal daf ñoo tolooree waaye tamit ñoo ngi bëgg tamit ñu jàppale ñu ban am ay licence transport comme ñëpp wax dëgg yàlla loolu moom ñoo ngi koy bëgg baax ndax nëbbatu bi métti na laaxatu bi métti na ñun waa Allo Dakar yëpp ay chauffeur transport lañ bu ñu bàyyi woon tey Allo Dakar dem garage blocage am amuñu oto yu fa dawal yi fa nekk regroupement gare routière bi attanunu mais ñun ay sénégalais lañ dañoo yor ak njaboot ñaata millions ñoo nekk di GIE national 30 000 personnes ñoo ngi ci biir ANAT 30 millions yooyu noonu seen i njaboot seen i soxna seen i doom loolu lépp médicament ci yéen a koy jënd ci yéen di faju ci dépasse kon jàpp naa ne lu mu dee Sénégal bu fekkee 18 000 habitants la jàppal ne 7 millions yi ñoo ngi dund ci Allo Dakar bu ñu waxee nag ñu doon fayu leen mais ñoo ngi dugal TBA bu ñu jënd gasoil ñoo ngi dugal ñoo ngi joxe dépasse péage bi ñoo koy fay péage Allo Dakar moo koy fay te bu matee Sénégalais yi ñoo ko moom
kon vraiment ñoo ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñu ma séqal transport bi ñu wàcc seen tension xam ne njaboot gi yëpp benn njaboot lañu ñun ñëpp benn lañu Sénégal la ñuy déparé Sénégal la ñuy ërwee